bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ci déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma ba'd wa naudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen defal fajar jot ci waxtu bi dellu si ci kattanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. xam ngeen ne ubboon nañoo ak yéen lu jëm ci Zul Qarnayni waaye tabarakallahu dañuy may rek danañ ci ñëwaat ndax benn bind ci des ñu waxtaan tey ci lu jëm ci poisson d'avril. xam ngeen bu tey dee fanweeri fan ak benn ci weeru mars li muy tekki mooy mars jeex na. bu mars jeexee avril mooy teru. avril nag nekk wenn weer woo xam ne bu ñëwee daf naan yunn rek ñu tàmbali indi ay xibaar yu wérut wala man nga ne wax ju dul dëgg ñu tuddee ko fen daal di koy def nag ci weer wi njëlbeen gi tuddee ko poisson waaye cosaan la baaxut ndax cosaan la ko cosaanal mooy sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne ci weeru tubaab yi ci weeru avril la fi gane àdduna ñu bëgg laa won ne mboolem weer wi li ci ñëw lépp tabarkalla lu dëgguwul la. loolu mooy waral léeg-léeg lu bari ci nit ñi di tarxiis di dugg ci loolu te duñ ci bàyyi xel waaye daal mbokk yi fen amul weer wum dagan ak wum daganut. fen dafa baaxut. sallallahu alayhi wa sallam nee na même booy kaf bul fen. nee na même booy kaf bul fen. waaw moom la waxoon moom alayhi salaatu wasalaam. fen alquran nee na ku ne xam ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. kenn ku ne kàddu goo génn sa gémmiñ gi danga ko waxaat. kon ku wax lu dul dëgg boo ëllëgee boo la taxawalaatee nga di ko waxaat da nga sonn. Abdullah Masud nee na nit dana di fen ba fen wa yóbbu ko ci caay-caay fujur ga yóbbu ko sawara. mu ne nit danay fen ba yàlla bind ko ca listu fenkat ya. wa inna rajula la yaksib hatta yuktaba inda allahi kazzaba. nit dana di fen ba far yàlla bind ko ca listu fenkat ya. loolu nag bu kenn bàyyi ne avril daa ñëw rek ñu bëgg ci occasion yi wax ci lu dul dëgg ndax sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ne ñeent ngi nii comme nekk ci yow naafiq nga. ba muy lim ñeent yooyu bokk na ca wa isa haddasa kazaba koo xam ne bu waxtaanee fen. mu ngoog kon fen lu baaxut la. fen lu baaxut la. sallallahu alayhi wa sallam waa ji def na ko ndax jullit dana fen mu ne mukk. waaw mu ne mukk noonu la ko ca waxe. waaw mu ne mukk. fen moom mi ngi bokk ci aslu rasail. mboolem jikko yu baaxut yi mooy seen cosaan. peuple bu màbb bu nekk bu fi ñëwee rek boo laajee lu ko màbb la ci jiitu mooy fen.
mbir moo gis muy doxit entreprise que société gi yëpp fen fa amul rek bu fay am rek muy toj fen léeg-léeg mu daaneel personnalité nit ku amoon personnalité waaye fen tax du waxati bañ na dëgg la du waxati ba kenn wóolu ko du leb ba kenn lebal ko ndax wax jooju mu wax te du dëgg ma ne bu avril teroo rek ñëpp bëgg cee dugg ñoo ngi ciy bàyyi loo xel ñëpp ñu bàyyi ci xel baax a baax tabarakallahu bañ a jàppe bis bi bisu fen muy ëllëg incha allah ci 1er avril wa aktharu nnaasi fi lxayaati ashaabu xirafin wa saahibu lxirfa muhtaajun fi baycihi wa shiraacihi wa amalihi ila siqati nnaas bi walkasibu yahdimu haadihi siqa li bari ci nit ñi am na ñuy métier yu noble sax métier jënd ak jaay mbaa yu ne demee waaye fen a ñëw màbb seen entreprise fen mën naa ñëw màbb seen société noonu la fen nag mën na màbbi ab journal wala mu yàq personnalité wala dignité benn organe de presse moytu leen ko loolu moo tax yàlla wàcc ci téeram bi subhanahu wa taala wax ca ne inna allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab yàlla du dimbale mukk ab fenkat yàlla du dimbale mukk ab fenkat te ab fenkat mi ngi ko tuddee musrif maanaam yàqkat loolu mi ngi ko wax suratu Gaafir ay 28 waaye sunu borom waxaat ne inna allaha la yahdi man huwa kaazibun kaffaar fenkat boo xam ne day suul jëf ne mbokk yi bu ñu ne mukk suba la avril ñu dugg ci rek tabarkàlla jàpp ne fen dagan na kenn ku ne indi sa poisson d'avril ëpp naa def ndax poisson d'avril daa bokk ca lay xeex yonent ba sallallahu alayhi wa sallam wax ne weer yu mu juddoo li ci nekk lépp nii la mel fekk na melut noonu fen ci boppam moo baaxul wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkazib hada xalaalun wa hada xaraam li taftaru ala llahi alkazib yàlla mu ne boo ko kenn fenal ndax ko sos ay fen laa yuflixuuna duñu mucc mukk waxoon naa nag daaw ci biñ ciy waxtaan ne fen dafa am ay doom fen baaxut fen dafa xaraam te mooy wax lu dul dëgg loolu sax sos la waaye nettali fen la loolu moo waral ñu bëgg waxtaan ba loolu ñu tuddee tey poisson d'avril ñu xam ne ab jullit du ko def ab jullit sallallahu alayhi wa sallam noonu na ab jullit du fen ma ne fen dafa am ay doom doomam yi bokk na ci doom ñu wax xiyaana waaw mooy taaw ba moom la fen njëkk a am ci doom xiyaana waaye am na jeneen doom ji wax xulful waad mooy 2e doomam mu am jeneen doom ji wax shahadatu zuur mu am jeneen doom ji wax al buhtaan mu daal di caatloo bébé namima juróomi doom yi la fen am jenn doom baaxu ci waaw moom dafa jaboot planifié wut moom defut planning familial juróomi doom la am xiyaana xulful waad shahadatu zuur buhtaan ak namima taaw ba jigéen la caat ma jigéen la waaw am na ñetti doomu jigéen xiyaana shahadatu zuur ak namima ak ñaar doomi góor xulful waadi ak al buhtaan
juróomi doom yépp fen mooy seen yaay. mbokk yi fen baaxut. sallallahu alayhi wa sallam nee na booy kaf sax bul ko def. doomam ji njëkk ji ci doomam yi yées ci doom yi la bokk. charru anwaa'il kazib te mooy wor. wor nag moom loraangeem day daj. loraangeem daa mën a yaatu ba xeetu yépp jot ca. fu mu yaatoo rek tabarkalla yàq ñëw. alxuraan mi ngi ñu moytuloo doomam jooju doomi fen jooju mu ne yaa llaziina aamanu laa taxuunu allaha wa rasul wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun. waxaat ci alxuraan inna allaha la yuhibbu man kaana xawaanan athiima. yàlla bëggul workat bu kenn melawoo doomi fen jooju ñuy tuddee wor. waaye xulful waad foo si randiwu ci xeeti fen yi la bokk. waaw xulful waad maanaam jigéen defoo ko mbaa nga joxe randiwu demoo ca. xanaa ci bind bi yonent ba daa wax ne màndargay naafiq ñett la bokk na ca ba mu koy lim mu ne ida xaddasa kadaba su waxtaanee fen. koo xam ne soo waxtaanee fen nee na tabarkàlla yaa ngi melawoo jikkoy jenn doom ci doomi fen yi muy xulful waad. am na doom ji ñuy wax sahaadatu zuur mooy seedew fen. maanaam waa ji fenut mais nangu na ko fen. waaw waa ji fenut mais nangu na ko fen. wala nangu naa défendre ab fenkat. waaw ñi nangoo def loolu sunu borom ne na bokkuñ ci mbir mi. mi ñu koy moytuloo ci suratul xajj aaya 30 fajtanibu rijsa min al awthan wajtanibu qawla zuur. mu ne ni ngeen di moytoo xiram ni ngeen war a moytoo waxi fen. allahu akbar. ni ngeen seexloo xiram noonu ngeen war a seexloo fen. allahu akbar. nee na jaamam yi ko jege nag amu ci kenn ko xam day seedoo fen. wala zina laa yashhaduna zuur ca Furqaan aaya 72. yàlla ne na jaamam yi ko jege ak ñi ko bëgg a jege kenn du ci fen kenn du ci seedoo fen. ma ngi ko wax ca Alfurqaan aaya 72. wala zina laa yashhaduna zuur duñu seede aw fen. ñeenteelu doomi fen mooy albuhtaan. moom it min darubil kasbi allazi xaramahu l islaam. waaw mooy sos. moom nag mooy bëri ci avril. buhtaan moom mooy bëri ci avril. waa ju tiitare ci journalam wax ne premier ministre démissionné na. archivé par archipo.com. wala mu ne diw dàq nañu ko ci postam. wala mu ne diw jënd na nangam. wala mu ne diw takk nam ñaareel. baat yooyu te xam ne dara xandu ci. sunu borom nee na yooyu mi ngi bokk ci yim araamal. tax na sax mi wax ci alxuraan yaa ayyuha lazina amanu yéen jullit yi dul wax lu dul dëgg. yéen ñi dul fen. in jaakum fasiqun bi naba. bu leen fenkat indilee xibaar fa tabayyanu leerlu leen xibaar bi ndax xibaaru fen la wala déet. an tusibu xawmun bi jahala. ndax man ngeen a song aw nit ci ñàkk xam ngeen mujj di ko rëccu ndeke daa am ku wax te lam wax du dëgg. te lam wax du dëgg. loolu day sunu borom mi ngi ko jëmale ci naba mooy xibaar. ñiy joxe information yi. journaux yi nga xam ne mën nañoo xëy ñu bind ci titre boo xam ne bii du dëgg. wala koy def journal parler
ci télé joxe ci xibaar bu dul dëgg waaw wala kuy joxe journal ci rajo joxe ci xibaar bu dul dëgg sunu borom nee na yooyu bëggu ko moo tax aay ji yurshidul mu'minin wala turshidul mu'minin wa tuxaddiruhum an yaxusu bil axbaar qabla al kashfi anha day tax day mujj jàgg léegi journée bi 1er avril lu ci gën rek ñu jàpp ne du dëgg te loolu baaxut noonu loolu gënewut noonu nga xam ne dañuy jàpp ne daal te daal journaux yi lu ñu wax du dëgg loolu baaxul cim réew nga xam ne même soo waxee dëgg jàpp ne waxoo dëgg loolu ñun ñëpp a ko war a moytu te it du jukkoy jullit du jukkoy as gor du jukkoy nit ku baax loolu baaxut kon fenangu noonu ak ñeenti doomam yooyu waaye am nam caat an namima wa hiya aydan min durubil kazb allati tadullu ala anna saahibaha su nafsiya marida la hamma lahu illa ru'yat an-nas muta'addina mutaxaasimin fen bokk na ci fen rambaaji aw nit ndax ki nga xam ne bakkanam dafa feebar nga xam ne balaa kontaan mu gis ñaar ñuy xuloo di noonante kooku mooy rambaaj ci xeeti fen yi la bokk ngoog moo tax kooku yonent ba ne woon ngànnaay li koy xeex mooy bañ koo déglu alxuraan a ko wax wala tuti kulla xallaaf mahin hamash masha binamim ci suratul qalam aaya 10 jàpp 11 kon kii jóg di rambaaji nit ñi moom it xeeti fen la kon gis ngeen mbokk yi fi sunu borom subhanahu wa taala teg fen waaye ñu bëgg a ñëw benn bis rek jàpp ne tey ku waxul dëgg yi dooñi dara kum neex wax lu dul dëgg kum neex bind lu dul dëgg déedéet loolu du dëgg de loolu du dëgg bés yépp a yem bés yépp la sunu borom moom bés yépp la aaye ku ci fen rawatina nag ñu ñëw indil la ci bés boo xam ne wala weer woo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ca la gane adduna ñu ne la weer wi daal moom weer la wuñ daganal wax lu dëgg ba tax nit ñi di xëy ñii di ko kafe waaw ñenn ñi di ko kafe ñenn ñi di ko tooñante lu nañu def ko te boo jàngee hadiis Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam hadiisum bu gudd ba hadiis bu gudd lool mu cay nettali tukki bu ko ñaari malaaka yóbbu woon ne ko accen dem muy ànd ak ñoom di dem ba gis yu baree bari yu yéeme waaye bokk na ci yooyu mu gisoon waa joo xam ne day sex rek ay xeer wu mu sex bu kii rek weneen xeer daal di ñëw waa jooju loolu ko doon dal moom tam mi ngi doon wax lu dul dëgg tabarakallah wax lu dul dëgg jooja yonent bi alayhi salaatu salaam indi ko ci hadis bi pour moytuloo ñu ko ñun ñëpp ñu bañ a wax lu dul dëgg maanaam ñun ñëpp ñuy wax dëgg rek te bàyyi wax lu dul dëgg kon ñeent yi nga xam ne wala juróom yi nga xam ne lépp ci xeeti fen la bokk ngeen baal ma ci baat bi waaye nun lañ koy waxe benn ci baaxut wor baaxut fausse rendu baaxut seedew fen baaxut sos baaxut waaye rambaaj baaxut te du jikkoy ab jullit ginnaaw du jikkoom warta nekk jikkoom
waruñu koo jël di ko kafe mbaa ñu koy def ci journaux yi nga xam ne dañuy xëy rek ne tey le 1er avril ñëpp ba koo xëyee alxuraan de tere na ko sunna si yonent ba alayhi salaatu salaam tere na ko te itam dégg ngeen lii sallallahu alayhi wa sallam wax ci fen te nit bu demee ba nit ñi gëmatuñ ko wala bés bi nekk bés boo xam ne bii xibaar bu mën a génn nit ñi duñ ko gëm loolu fi muy jëme am réew du baax te it wax la dul dëgg tax na leb yombatul ci penc mi yóbbante yombatul waaw yóbbante yombatul wax lu maanaam wóolu yombatul danay léebal xale yi ca daara ja koo xam ne kii aw fen a ko reyoon ñu ne ma num ko reye ma ne daa yéeg ca garab ga daal di yuuxu ne gayndee koy dàq magi dëkk ba yépp gàddu seen yet ñëw mooy leen dama leen di nax ñaar la yoon ba mu defaat ko mag ñëpp gàddu seen yet ñëw mooy dama leen di nax ñetteel yoon bi nag tey moom naxu leen dafa yéeg ca garab ga gaynde ne ca suuf bëgg koo lekk muy yuuxu waa dëkk ba yépp naan ah xanaa du diw laaw ñu ne day fen de ndekete tey moom fenut waaye fen yu njëkk ya moo tax tey bi muy fen tey bi mu waxee dëgg gëmuñu ko ndax fen yu njëkk ya moo tax bu mars jeexee avril dugg bu tax mukk ñu defe ne avril weer la woo xam ne lu ci waay wax bu dul dëggit mu jub déedéet wax dul dëgg moom jubut benn yoon tabarkalla ci boo duggee ci alxuraan fekk ci barab yu bare bari sunu borom subhanahu wa taala di ci wax wàllu fen bokk na ci ñaari aay yi ma la jàngaloon léegi inna allaha la yahdi man huwa musrif kazzab musrif yàqkat kazzab fenkat waaw moo xam ne inna allaha la yahdi man huwa kaazibun kaffaar kaazib kaffaar ñaar yooyu war naa tax ku ci nekk ci ñun lu man ci moytu wax lu dul dëgg mu def ko rawatina nag bu fekkee dañoo ñëw ci bésu boo xam ne bés bi ñépp dañoo bëgg a daje rek ci wax ne daal lu ci waaye mën na wax te dul dëggit garaawul yooyu mooy garaawul yépp yooyu mooy garaawul yépp waaw te itam archivé par archipo.com wax lu dul dëgg moom du baax tey du baax ëllëg bu ginnaaw subaa it du baax te méccam rajo méccam télé méccam journal dafa noobal ba nga xam ne nit ñi duñu wax ne diw wax na dañ naan rajo ba wax na wala maa ko dégg ca rajo bi wala maa ko gis ca télé ba xëy ba boobu ñu am nag ñoom rajo ak télé ak journaux yi ñuy bind ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xëy ba bi nga am jàppe ko noonu rek boo ko jàppee noonu mën naa am mu dëgër lool waaye boo ci bëggee teg nag di wax lu dul dëgg tabarkalla fen daal mbokk yi boo demee ci bunt yi ñuy jàngale jikko dafa am ay jikko yoo xam ne ay fadail lañ ak jikko yoo xam ne rasail lañ rasail mooy jikko yu baaxut yi jikko yu baaxut yépp nag fen mooy chef ba mooy aslu mooy fondement ba mooy cosaan la mooy ndey ja moom fen moo jur xiyaana moo jur wor moo jur fausse rendiw moo jur seedaw fen moo jur sos
waaye moo jur namima te mooy rambaaj yépp ñoo leen jur tabarkal mbokk yi bu leen neexee ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 ngeen bës 2 ci suñu émission boobu ñuy am ak yéen tabarakallahu te di fa laajante li tàmbalee 10 heures ba li tàmbalee kon ngeen baal ma 8 heures ba 10 heures du jot ñu ngi toog di leen xaar incha allah jërë ngeen jëf ak si nañ fa war a yëkkatee jotaay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i këyit bëgg leen rek fi ñu fàncal xibaar ta fi ñu fàncal leen ko ci wolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan da leen ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu